jërë ngeen jëf nu ngi leen di nuyu BF Info TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen bëgge di ñaan yàlla jàmm ci réew mi jamono yee passé dama defoon fii benn émission fii laa ko defee woon place bi fekk ci leneen laa doon wax sax mais ma ñëw gis garab gi mu bari njariñ lool ma ni naa ko xamaleeg sénégalais yi ndax xam naa am nañ dombul am nañu ko xam mais ci biir waxtaan bi sama caméraman bi Adama teg ma pression naan ma temps bi ba waxuma leen turu garab gi mais garab gi mbokk yi am na ñu ko wax mbàccar maa ngi nuyu bu baax a baax grand Bada Faye bu écurie Doubales école de lutte Doubales moom ñi ma njëkk a woo ci la bokk ak ñeneen ñu ma woowaat ni ma wax nga garab gi wax nga ñu garab gi li muy jariñ mais waxoo ñu turu garab gi effectivement noonu la demee caméraman bii la wax leen ko mu bàyyi ma may wax moom moo may teg pression bon garab gi mooy mbàccar mbàccar nag njariñam ci liñ ci mën a wax li ñu mën a wax ci vidéo bi ndax bari na njariñ ay njariñ rek la ëmb am na ñu koy wax xàbbu boo demee boori Kajoor boori Bawal ak li jëm ci kaw mbàccar lañ koy wax kiif na ni doom bi bu wooyee boo ko tojoon mën naa génne lu mat 3 doom yu sew ay grains yu sew mais bu dee côté lébu yi ak côté waa ndox mi ñoom xàbbu lañ koy wax garabu xàbbu lañ koy wax waaye dañ ko woowee mbàccar dañ ko woowee xàbbu njariñam nag mooy doom bu tooy bii paa bu wow bii am na doom bu tooy am na doom bu wow ana doom bu wow bi mu ngi nee gis ngeen doom bu wow bi mu ngi nee doom bu tooy bii da nga koy jël nga dagg ko maanaam dagg ko sujul ko ba mu partagé wu nga weer ko ba mu wow nga dëbb ko fexe ba mu doon sunguf nga lay ko ba mu nooy ba nga xam ne nii tey foo ko defee ci góom du la gaañ ngay raxas sa góom bu fekkee da nga am góom boo xam dafa tëw wér nga koy raxas di ko ci def ci kàttanu yàlla day wér ndax bi ma ko fi joxee ak léegi toll na ci normalement ci 10 jours la wala toll yàlla mi nu bind xam na ni am na ñu ma woo ni ma ñu ngi koy def mais ñu ngi ci commencé gis ay résultats am na ku ma woo ni ma maa ngi koy def ba ma amee sama góom bi nekk ak man presque nekk naa ak man pendant des années mais gis naa bi ma koy def ak léegi maa ngi ciy commencé gis ay changement kon loolu mooy njariñam wala boo amee lakk-lakk nga jël garab gi nga dëbb ko comme ba mu nekk sunguf nga boole ko karawu njombor di ko def ci sa lakk-lakk bi ci kàttanu yàlla day wér wala bu dee da nga am xale buy tiit guddi nga jël doom bii def ko ci ron matelas bi muy fanaan wala ron ngegenaay li ci kàttanu yàlla dootul tiit loolu lañ leen ci mën a wax xëy na am na yeneen njariñ nag quoi loolu mooy mbàccar kon ñenn ñi di ko wax mbàccar ñenn ñi di ko wax xabbu bokk yi tey liñ tax a jóg mooy ñu wax tuuti ci làmb ji ndax gis nañ benn phénomène boo xam ne nii waxoon naa ko fi jamono yële passé dinaa ko waxaat bon mooy certificat médical yi nga xam ne gars yi dañ koy déposé te ay tappale dong la ay tappale kese mais gis nañ tamit beneen phénomène boo xam ne ni baaxul day rey lambu mais day yàqal athlète bi ndax gis nañ combat Goro Sock bi passé muy dimanche bee passé ci ouverture saison bi Goro Sock ak xale bi nga xam ne mooy Mama Lamine am blessure boo xam ne nii vraiment ku gis loxo bi di nga xam ne blessure bi kenn mënu ko béréwaale mu ñëw béréwaale si ko loolu man du ma teg photo Mama Lamine ndax xëy na moom jomam ngorom ak combat bu yàgg bi ndax Mama Lamine combat bii muy béré Goro Sock combat bi moo kii ñoo ko waroon a béré Garga 2 lambu ja yàqu lambu ji yàgg presque mu toog 2 ans yoo xam ne nii lamb bu mu dugg mu yàqu mu am blessure xëy na jàpp ni peut-être na dem béré ji lu ko yàlla may mu jël loolu fit moo koy def mais def nga erreur Mama Lamine mais man erreur bi nag ñaar laa koy teg muy écurie bi mu bokk ak waa CNG saison 2016 2017 ñoo fi waxoon ni balaa mbër a béréti 24 heures 72 heures avant combat bi di nga ñëw ñu xool la ndax jamono boobu jamonoy dopage lañ doon wax naan mbëri dañuy doppeewu wala déet mais loolu dafa war a am ba léegi nii 24 heures avant combat bi da ngeen a war a xool mbër mi ndax am na blessure ndax am na mbër yoo xam dañoo am jom ni yenn mbër yi ñàkke jom dem di wut ay certificat médical di ko déposer pour bañ a béré noonu la yenn mbër yi amee jom ba bu nu amoon blessure bu grave it dinañ ko béré waale ji ndax am na ñoo xam ne fit la ñuy demee dañoo am jom mais nag loolu baaxul ci làmb day rey làmb ndax ku gis Mama Lamine combat dimanche bi passé ni mu béré Goro Sock di nga xam ne Mama Lamine li du béréem ndax seetaan nañu Mama Lamine ki nga xam ne mooy Bour Sine dañoo jihaat bu metti ba ni mu daane Bour Sine Mama Lamine loolu lu béréem mais ñu jàpp ko rek plaqué mu jaaxaan man bi mu daanoo laa ni Mama Lamine mi y a quelque chose après mu jugee nag ñu door a wax waxu blessure bi laa ne effectivement parce que xale bi daawul béré nii loolu day rey làmb loolu nag écurie bi laa koy teg ak CNG écurie bi li ci seen responsabilité mooy xale bi muy entraîné ngeen gis blessure bi xam ne blessure bi mënu ko béré waale ci teel ngeen ko war ne ko doo béré ji c'est ça doo béré ji xool dem déposer seen médical yóbbu ko CNG médecin CNG xool ko bu dee mënut a béré ñu ni ko doo béré ji kon écurie bi loolu mooy seen part de responsabilité am ngeen ci part de responsabilité bu rëy yéen écurie yi ku ci sa mbër blessé nga xam ni kii blessé na amul damaa am jom père damay béré ji damaa am jom nee ko doo béré ji
loolu mooy dëgg. bul nga sauver journée jàmbur et puis mbër mi dafa war a sauver boppam. làmb yamul ci benn bis. làmb boo dee béré da nga war a ñaan yàlla béré ay combat yu bari ay centaine de combat sax mais béré benn comme am blessure béré ji benn combat mën nga am blessure mën na yokk sax ba lañ la fayoon nga def ko ci ba def ci lu ko raw ba sax làmb sa carrière làmb doxe fa yàqu. loolu baaxul. kon mbëri ku ci am blessure na nga toog ba wér. écurie bi am ngeen ci part de responsabilité bu rëy mais CNG ci yéen laa bëgg a ñëw. CNG ñoo ci ëpp ñëpp part de responsabilité. normalement règlement bi ñoom bi nu war a tëral que mooy mbër mu am combat 72 heures avant combat bi wala 48 heures avant combat bi wala 24 heures avant combat bi da ngaa war a ñëw ñu xool la xool sa rythme de cardiaque ndax mu ngi battre normal. parce que sport bëre sport individuel la du sport collectif. sport collectif mën nga sax xaw a feebar am ay partenaire ngeen di muy ball wala leneen ngeen di passante mais lii yow yaa koy defal sa bopp da ngaa war a wér plek door ko def 72 heures avant combat bi wala 24 heures avant combat bi mais athlète bi dafa war a ñëw taxaw mbër mi ngeen xool ko ndax physique bi normal ndax maanaam rythme de cardiaque bi normal na amul benn blessure tension bi normal na bu normalee nga ni ko demal bu jour làmb ji mu ñëw bëre si mais am na CNG duñ gis mbër tant que mbër ñëwul indil leen médical ñoom amuñ ci mbër soxla mais loolu du yoon. dee leen xool mbër yi yéen a fi waxoon ni 3 jours avant combat bi avant le combat dañuy xool mbër yi ndax doppeewul nañ wala déet loolu amatul règlement boobu sànni ngeen ko fële. te CNG nag mooy structure boo xam ne nii bu ñu tëralee léegi benn règlement ni na ci ñëpp tënku suba ñoom ñooy njëkk a jalgati règlement bi mais lii mbër yi lii ngeen bàyyi mbër yi di ko def ay risque la yoo xam ne nii mën naa yàq làmb. beneen bi ci des mooy arbitre yi man dama gis arbitre yi vraiment am na loo xam ne nag wax dëgg yàlla xaw ma maatay la xaw ma cuune la xaw ma tay-tay la xaw ma dof-doflu la. arbitre yi bala ñoo souffler combat bi mais dañ lay consulter da ngay ñun la tàllal sa loxo nga tàllal sa loxo ñu xool la xool ndax niin nga xool ndax xam nga blessure xool ndax takk nga loo xam ne ni mën na la gaañ wala mën na gaañ sa adversaire ba pare ñu door a souffler combat bi mais loxo góor a soog boobu xanaa arbitre bi mu koy xool dafa gumba woon wala lan moo ko daloon lan moo tax arbitre bàyyi ko mu bëre mais dafa am loo xam ne nii sax xel mënu ko nangu arbitre bi xanaa amul ay bët wala dafa ñop bu fekkee ni écurie bi jëlul ay responsabilités am CNG xoolul mbër mi avant le combat mais le jour ji arbitre bi xanaa war na gis blessure bi ci mbër mi man gis naa fi arbitre yoo xam ne nii arrêté nañu combat yu mel noonu ba tàyyi nga ñëw mbër mi am blessure wala mbër mi am benn maladie bu nekk ci moom boo xam ne mënu ko béré wala ñu ne ko doo béré te effectivement noonu la war a demee mais keroog arbitre bi ana arbitre bi kon CNG wax dëgg yàlla dese ngeen lu bari ay jàmbaar ngeen nag yéen a ngi góorgóorlu xëy na nag xalangu moo dajul suuf mais dese ngeen lu baree loo xam ne nii war ngeen ci jóg. Gora Sock félicitation Mama Lamine di courage mais def nga erreur bu rëy defet bii nga daanu nag mënoo ko na woon a ñàkk daanu ndax ki la daan champion la Gora Sock moo ma daan moom du gàcce boo wéroon pelégit boo ñëwee mën na laa daan jël bu gën a rëy bii mais yaa jaay sa làmb boo feebaree da ngay toog ba wér. écurie yi nga xam ne ñoo yor xale yi écurie yëpp nañuy càmbar mbër yi mais mbër yi léegi ñoo yilif seen bopp mbër yëpp nag ñoo yilif seen bopp amul benn écurie bu sañ ni mbër mi doo fi béree xanaa écurie Fass gis naa fa ne passé ñu def ko Gris Bordeaux nekkoo ci état de forme bu baax doo béree xëccoog ñoom ba def bras de fer ba gañe ko te loolu man d'accord naa mbër mi xam nga ne nekkul ci état de forme bu baax bul ko bàyyi mu béré ji mbër mi xam nga dafa am blessure bul ko bàyyi mu béré ji CNG yéen it jël leen seen responsabilité mbër mi bu ñëwee mbër normalement ci yoon 24 heures avant le combat dañoo war a woo mbër mu am combat nga ñëw ñu consulter la xool la ndax am nga blessure ndax am nga sa cardiaque bi normal na ndax sa tension bi normal na ndax boo demee ba apte nag ok ñu bàyyi la nga dem bëri ji mais am na CNG dañuy gëj a gis mbër ca ba muy déposer licence bu ñu gisaatee mbër mooy buy bëre si avec ça ñu ni mu ngi doxal te sport individuel bokkul ak sport collectif de lambu ji da ngay am doole ju mat sëkk am physique bu mat sëkk am wir gu mat sëkk wir gi yaram door a mën a sëgg ci lambu ji bëre ñett yooyu bu ci manqué boo sëggee bëre di nga xam ne yàllaay buur maa ngi leen di tuubal bu baax a baax di leen ziar di leen wax ñu gën a bàyyi xel ci li may wax aussi parce que ñun dañuy def suñu ay jàngat rek mais